dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi ñu commencé kook Sud Quotidien mi del sax ci fitna gu métti gi nga xamante ni ni ki démb am na ci douane Mbàkke yéenekaay bi ñu xamal ne gannaaw interdiction meetingu Pastef bi teewul militant Ousmane Sonko yi ni ki démb fees nañu dell ca Mbàkke autorité administrative yi tamit jël limuk takk der yu bari yóbbu ca Mbàkke moo taxit fa mu mujjee mu di affrontement yu métti yoo xamante ne nii démb laa la wax foo sànni mbàtt mu takk yéenekaay bi ne limuk ndaw yu bari dañ leen a mujjee jàpp teg ci nag signalu Walfadjri bii dañ ko mujjee coupé Walf Quotidien di ko dëggal ne général ci boppam mu mujjee dagg signalu Walfadjri gannaaw ba mu gisee muy en direct nag manifestation yi doon am ci douane Mbàkke te bu nu sukkandikoo ci Babacar Diagne li mu xamle moo di fitna gii ñu wane ci télévision yi dafa jekkul jaaduwul te dafay gën a excité ndaw ñi nag ñu dugg ci terrain bi yàqate gi mën a bëri lool nag ci biir réew mi te avant ñuy dagg seen signal bii ñoom waa Walfadjri avertir nañu leen waaye dañoo lànk ne dañuy continuer seen direct yéenekaay bi ñu xamal ne lii moo tax ñu mujjee dagg signalu Walfadjri te moom Babacar Diagne sax suñu sukkandikoo ci moom ba léegi si mi ngi xamle ne waxuma la sax dagg signal waaye Walfadjri c'est pas une première fois muy def li ni mel bés bu ko defatee nag dootuñ ko avertir licence am ci boppam lañ koy xañ en tout cas yéenekaay bi desuwaat na ci affrontement yu métti yi nga xamante ni ni ki démb am na ci diggante militant Pastef yi ak force de l'ordre yi yéenekaay bi ne Mbàkke laa la wax démb kenn xàmmeewu ko mën na la mbedd yi laa la wax foo romb mu ngay tàkk gannaaw forcing bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko ngir mën a yegg ca dëkk ba ndaw ñi jàmmaarloog takk der yi xale yu bëri ñu mujjee leen cee jàpp direct news ne lu mu néew kay juróomi ndaw yi Pastef jàpp nañu leen boole waale ki nag Serigne Assane Mbàkke mi nga xamante ne di jàppoon nañ ko ni ki barki démb bàyyiwaat ko jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ca kaso ba yéenekaay bi desuwaat ci fitna gi nga xamante ni démb am na ci diwaanu Touba ak Mbàkke ne àjjuma ju triste lañ dund démb takk der yi mel nañu ñu xabtal ci kaw ndaw ñi di sànni seeni gaz lacrymogène ba am na benn moment boo xam ne dañoo ñàkk sax gaz lacrymogène et pourtant ci jamono boobu ndaw ñi yu ngi ànd ak takku goo xamante ni nii puusuñu paasuñu laa la wax dem nañu ba takk der yi laa la wax ndaw ñi dañ leen doon dàqe ndax jàmmaarloo gu yàgg te métti gi ñu nekkee woon seen diggante ca mujj gi nag seen gaz lacrymogène yi dafa jeex yéenekaay bi ne Ousmane Sonko moom la ma bëggoon am na ko ndax waxuma la yegg na Mbàkke sax waaye Touba la njëkkee julli àjjuma ba noppi nag dem ziyaar ji xalif bi continuer dem Mbàkke donte nag duggam métti woon na lool ca biir dëkk ba bés bi la journée odooru démb bi kay la xewoon ci mois de mars dong la ñu jox gannaaw ba takk der yi wëree biir Mbàkke nekk ca quartier fees fa dell teewul njiitu Pastef mi Ousmane Sonko forcé na barrage bi romb leen di wéy donte métti woon na lool dem nañ ba benn moment sax otom bii dañ ko mujjee gazé waaye Ousmane Sonko di forcé rek en tout cas yéenekaay bi mu ngi xamal ne démb Mbàkke kenn xamul lu muy nuróol dem nañ ba xale yi laa la wax cëqat-cëqatee station Total ba fa nekk boole waale ca agence Sonatel ba fa ne yor bi ne lii yépp nag séentu woon nañu ko ndax fitna ak jaay doole gi nga xamante ni nguuru Sénégal gii ñoo ngi ko dëkkee ci kaw parti bi di Pastef tax na ndaw yi Pastef yi niki démb nag résisté nañu wane ne jaay doole gii nag dafay jeex ci Sénégal source aane dëkk bu tedd bii kay xam naa ne dund na loo xamante ni nii mësu koo dund ba muy nekk Touba ak léegi si yéenekaay bi desuwaat xar kanamu Touba ak Mbàkke gannaaw affrontement yi nga xamante ni moo séqoon diggante militant Pastef yi ak force de l'ordre yi ne li ko waral du leen lu dul nag état bi nga xam ne mooy jaay doole ak sës gi nga xamante ni waa Pastef sës nañ ko nag ci jaay doole gii nguur gi di leen def lii moo mujjee indi nag fitna gu métti démb ci diwaanu Touba gannaaw mbooloo bu takku bi nga xamante ni moo accueillir Ousmane Sonko ci jumaa ja moom njiitu Pastef ànd ak cortège Yewwi Askan bi forcé barrage gendarme yi nekkoon ca buntu Mbàkke waatoon ne Ousmane Sonko mii di dugg biir Mbàkke moom njiitu Pastef traversé leen jéggi leen dem ca biir kër xalif général des Baye Fall ci jamono boobu fekk ndaw yi nekk ci affrontement yi metti yàqate siège Sonatel bu Mbàkke supermarché bu Mbàkke ba station de service ya ba ci siège Wallu Sénégal bii nekk ci doonu Mbàkke sax cëqat-cëqatee nañu ko mën na la démb ndaw ñi xàmmeetuñu dara laa la wax ci terrain bi ndax jàmmaarloo gu metti nga xamante ni ñoo ngi ko séqoon ak takk der yi et pourtant yéenekaay bi mu ngi xamal ne fitna gi ne kilifa yépp séntu woon nañu ko demoon nañu ba Touba laa la wax kilifa diine yépp di artu waaye teewul provocation bii nag musiba mbaa bokkuma la mujjee jur ca Mbàkke Bouba Diop di historien di xam la ci biir yéenekaay bi ne ci histoire politique gu Sénégal gi laa la wax depuis 1960 ba léegi si fitna gu nekk na gis nañ ko ci dëkk bi waaye mësul laal sunu kër diine yi rawatina Touba ak Mbàkke nga xamante ne c'est la première fois ñu dund li ni mel démb takk der yi laa la wax dañoo mujjee taal jëppan nag dëkk bu tedd bi et pourtant ci jamono boobu Benno Bokk Yaakaar moom mu ngay tas ndax alliéem yi kenn ku ci nekk yaa ngi xool yoon woo jël ci élection présidentielle yi ñu jëm bokk na ci parti socialiste mi nga xamante ni ni ki week-end bii la ñuy amal ab séminaire boo xam ne lañu ci bëgg moo di xool naka la ñuy génnee ci Benno Bokk Yaakaar ca na mu gën a rafetee teg ci tànn seen candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm Vox Populi ne en tout cas fitna gi bu dakkut waxuma la élection présidentielle sax waaye wàccaay gi sax du mën a am ndax lii xew ci diwaanu Mbàkke avertissement dong la yéenekaay bi ne fitna gi laa la wax li ko waral du leen lu dul interdiction bi nga xamante ni préfet bu Mbàkke def na ko ci meetingu Pastef bi moo taxit démb Mbàkke laa la wax kenn xàmmeewu ko champ de bataille lañ ko def ndaw ñi di jàmmaarloo takk der yi gannaaw ba ñu bloqué cortège leader yi Yewwi Askan bi yi ca buntu Mbàkke ñoom gendarme yi jàpp ne ñii waruñu dugg ci dëkk bi teewul leader yi forcé nañu ba dugg biir Mbàkke ànd ak Ousmane Sonko ba kër xalif général des Baye Fall moom Ousmane Sonko Baye Fall yi dañ ko mujjee dalalee ay kuréel xalif général des Mourides ñaanal ko xalif général des Baye Fall ñaanal ko seen délégation bii soog a génn biir Mbàkke en tout cas daal ni ki démb moom arrestation yi bari na lool yéenekaay bi ne limu ndaw ñu bëri nag fi mu toll nii ñoo ngi ca biir kaso ba même Serigne Assane Mbàkke mi nga xam ne jàppoon nañ ko barki démb jamono ji dañ ko jàppaat teg ci Jili Sow jàpp nañu ko Soxna Diop jàpp nañu ko Abdoulahad Mbàkke jàpp nañu ko Cheikh Mbàkke Thiam jàpp nañu ko Serigne Saliou jàpp nañu ko l'observateur ne jàppaate gi yépp nag teewul ndaw ñi jàmmaarloo nañu démb ak takk der yi mën na la intifada dëgg moo am démb laa la wax ci dëkk bu tedd bii di Mbàkke affrontement yu metti ci
diggante ndaw ñi yàqate gu bëri rawatina ñaari station de service ya nekk ca Mbàkke ba ci poste de perception ba nekk ca mairie bu Mbàkke dañ ko taal jëppét léegi fa yéene kaay ne luy njiig di njaag nag préfet bu Mbàkke bii mooy njaag ndax interdiction meeting bi mënoon na ko jubbante dong nag meeting bii mën a am ci jàmm waaye niki démb daal dafa mel ne dañoo xiifoon defante jël ay takk der déplacé leen indi leen biir Mbàkke mën na la jàmmaarloog ndaw ñi mais nekku leen xiifoon yéene kaay bi dañoo xamal ne même Ousmane Sonko laa la wax dafa am sens ndax seen cortège bii ay gaz lacrymogène lañu leen doon tiiree ba pare-brise otom bii dafa mujjee bënn ci kanamu leader yu Yewwi Askan bi yi nga xamante ni ñoo ko doon accompagner ndax démb Déthié Fall teew na fa Cheikh Tidiane Youm teew na fa Malick Gakou teew na fa Ahmed Aïdara teew na fa Cheikh Tidiane Dièye teew na fa ñoom ñi ñëpp jàmm dong nag mu leen indi woon ca biir Mbàkke bëgg rek assister meeting bi nga xamante ni njiitu Pastef moo ko woote waaye daal mujj gi meeting bii dafa mujjee soppeeku defante 24 heures yéene kaay ne ci jamono boobu de fekk na président Macky Sall moom di dooleel suñu armée bi jël lu tollu 17 avions ak hélicoptère jébbal ko suñu force armée bi teg ci inauguré benn école de formation bu bees bu sapeur pompier yéene kaay bi ñu xam ne maître El Hadji Diouf moom ni ki démb lañ ko mujjee génnee ci kuréelu avocat yi yéene kaay bi dellusiwaat ci fit nag démb gi nga xamante ni am na ci daanu Mbàkke ni ñu yaakaaroon na Ousmane Sonko mii du dugg biir Mbàkke ñuutu Pastef jégg na leen ñoom ñëpp dem seeti xalif général des Baye Fall ke biir Mbàkke ziar ko mu ñaanal ko ba noppi muy soog a ñibbi teewul nag affrontement yi ak dégâts yi foo ko natt weesu na ko ci biir Touba ak Mbàkke yéene kaay bi na ndaw ñi laa la wax dañoo mujjee dem attaque ci Sonatel ba chaîne champ ak ñaari service total ya fa nekk ba ci siège Serigne Modou Mbàkke Bara Dolly dañ ko mujjee taal ba mu tàkk jëppét jamono ji boo fa demee doo ko xàmmee yàlla dolli jàmm Sénégal ñu yéen ak jàmm mbokk yi ba suba ak jàmm